salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Ahmadul Muxtaar Lazam mooy ziyaare bu baax di ñëwaat ak yéen ci yeneen i bind ci yi nga xam ne moo xew ci réew mi tey nag ñu bëgg a ñëw ci lu am solo loo xam ne gis nañ na tey suba léegi mi ngi daw ñii naan am na ñii naan amut mooy ñu gis ay gone yu jigéen yoo xam ne ay doomi réew mi lan kenn xamul ndax ay jullit lan wala ay dara laay nag ay doomi réew mi lan njëkk ñuy doon ay jullit wala kenn wala dara waaye nag ay doomi réew mi lan ñu def nag sudul noonu ñu leen wooye naan ñoom ay borom ñaari tur la ñu gis ne ki ko publié wax ne ñoom mën nañ juróom fukk ñoo xam ne ay ñooñu la ñoo xam ne ay élèves la ak juróom fukk yoo xam ne ay jigéen la yoo xam ne dañ jaay seen bopp muy loo xam ne war nañoo tiit ci bu nekkee ne am na ci suñu réew mi ndax kenn wérante woon nitul nooy na leen yàlla def man daan melukaano noonu yénni ay malaaka ñu wëlbati suuf seen wax nañ ne bu mësaa day yëkkati suuf si malaaka yi ak mer mi ñu àndal buñ ko tegaat buñ ko tegaat ci mer moo xam ne nit ñi nga xam ne ñu ci baax nañu dégg lënd kon loolu moom musiba la ci bu nekkee xel sax nit ñi mi ngi ci jëm mooy di xalaat ndax ñu koy waaj def rek musiba la ci mbir walla dara xew ñu ci des mooy gone yooyu koy def li ma ci jaaxal ndax ay nit lañ loo xam ne ñu ngi yeewoo ko ci seeni kër ndey wala seeni kër bàyyi bu nekkee nag lu am la ñu njëkk ci wax ne bu nekkee lu am la ak gone yooyu koy def ñu wax ne ay élèves lan ana monsieur yi leen jàngal ñoom ana seen rôle ci gone gi ndax gone dama jàpp ne bu la joxee gone la ko yarloo lépp lu mu nar yow war nga am pédagogie boo ko mën a xamee bu nekkee yaa ngi siiful gone gi ndax nit ki lépp lu muy doon rek dana def jeexit ci moom kon ñooñu nga xam ne ñoo yàkkal ana seen rôle waajur ba day def ñoom ana seen ñawte gi ne ci diggante doom ak ndeyam ba doom mën a soppeeku doon koo xam ne naan day doon góor doon jigéen bu fekkee jigéen la dafa bàyyi cëram jël cëru góor bu dee góor la dafa bàyyi cëram dem jël cëru góor ana waajur yooyu nga xam ne ñoo jur gone yooyu anañu te nag bu nekkee amul tamit tuuma la joo xam ne neexut a dindi ci réew mi ndax ni ko nit ñi waxee ku ñëpp tikki da ngay tooy waaye kun ne yawa rek na la wóor na yawa te day bëgg a bëri nag tuuma ji liñ koy wax lii xam naa day doog a feeñ waaye rek yàgg nañ ko dégg ci réew mi mooy réew mi dafa bëri gone jiir yoo xam ne ay borom ñaari tur la te en général ñu ngi koy gis ñëpp ay élèves la mu amee foo xam ne day naqaree dindi tuuma ji muy mbuur xam nañ mbuur danse bi fi ne ci côté touristes yi fay ñëw ak yeneen kon buñ ko tuumaale ku mel ni mbuur te ñun yàgg ko dégg rek day naqaree dindi tuuma jooju waaye ki teg tuuma ji dañuy wax nañ ko jàpp ana yenn preuve la am moom ba tax moo wax ne juróom fukki gone yoo xam ne ay borom ñaari tur lañ ak yoo xam ne day jaay seen bopp te ñëpp ay xale te ay élèves lañ moom ana yenn preuve la am ba tax mu wax loolu ndax Sénégal ñun baaxoo nañ gis xëy suba rek dégg na tëll na damm na te loolu war nañ ciy téye bu baax di fexe ci suñu sama mbokk journaliste yi balaa ñuy génn benn information ñu gëstu ko bu baax doog koo génne ndax nag métier journaliste dafa laaj éthique ak déontologique te li fekk loolu dëjëwu ci rek day des ab journaliste waxuñ nag koo xam ne day xëy suba ubbi ci itam lu mu gis muy rumeur rek mu dóor ko yow ko ki nga xam ne dafa def métier mi di jàllee information ndax loolu tamit da lu ndaw te réew mi tuuma ju neen ci mën a fekk kon nag képp koo xam ne mi ngi wax lépp lu nduróog loolu war na ci tey bu baax a baax balaa mu ko wax ndax réew mi mel na Sénégal kat te ay kilifa tëdd fi ñoo fi lu mel noonu ci nit analyse yi nan koy gisee dana ñaaw lool ci dégg bu nekkee tamit kon ñu ngi koy riit balaa moo jëm ci kaw enseignants yi nañ ci taxaw waaye tamit président réew mi na ci taxaw bu baax a baax xam ne loolu kat méngoowut ak suñu diine ay nag méngoowut ak li nga xam ne mooy taarix réew mi Sénégal moom teraanga ji loolu bokk ci teraanga ji dafa yem ci nit xiif ñu jox ko lépp ak gone yooyu koy def ana lan moo ci dugal ndax dañu wax ne Allemagne ay jamono dafa am ay gone yu jugee ci diine islam
dugg ci diine chrétien bi la laajee lan moo tax ngeen dugg ci dañuy wax ne diine islam kat fonku ñeen dañ leen a seetaan bi ñu waree jàng wutal leen jàngal bi ñu waree matal liggéey wutal leen liggéey te ñu gis ne yooyu yëpp tubaab bi dañ leen koy nangul moo waral lool kon tamit sooxe jooju war na tamit ñu taxaw ci bu baax gone yu jigéen yooyu bu nekkee loolu moo tax ñu def loolu ñu fexe leen lijjanti te nag en général lu ci bëri enseignant dañ ci am pas de responsabilité ndax ñoom tamit leen tuumaal yu mel noonu dafa bëri ñoom tamit ñu fexe di sàmm seen der ba yu mel noonu kat bay amati ñu koy dégg ci àll ba te bañ koo dégg mukk ñaan ci école bi wala enseignant yeeg élèves yi loolu tamit war nay dakk te jot na nag état bi jël ci ay matuwaayam waaye nag surtout waajur yi ndax waajur nag luy njiig ñooy njàng kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi kon ñoom ab sàmmante yàlla mi leen sàmmal lu ëllëg dana leen ko laaj war nañoo gën a ñawal seen sàmm seen doom mun génnee jàngi ak buñ wàccee ak seeni xarit ak seeni toogaay ak lépp li seen doom dugg daal ñu xam ndax li ko waral léegi lenn dong la gis nañ ne gone gu xonq kii ngay gis mu léegi appartement di ko fayal boppam kooku fan la mën a jëlee lu mu fay appartement liggéey xëyit gont en général dañuy jàng kii jàng fu mën a jëlee lu mu fay appartement Ndakaar mu séeréer néeg kooku xam bu yàggee kon il faut mu def ci ñaar yi dem rek taxawaalu baa muy seq moroomu jigéenam kon li ci gën a tax mbir mi mën a am lu mel noonu ci la bokk ndax ba àddunay baax gone jigéen balaa moo génn kër ndeyam baayam dafa am borom kër waaye bu ñu demee ba gone bu jigéen mën a jël appartement di ko fay te ay waajuram yëg ne seen doom ñu ngi dund ci kër gi ne dafa war nañoo gëstu fi muy jëlee alal ji koy fay loolu moom waajur yëpp war nañ ci taxawaat bu baax a baax ak waajur yi nga xam ne seeni doom ñoo yor dund bi yor ndox mi yor courant bi te ba noppi ñoom ñu ne ci kër gi te ba àddunay baax waajur bu góor moo am dundal la këram foofu tamit war na cee taxawaat waajur yi xoolaat bu baax loolu ndax gone bu jigéen bu liggéey toll ci jàng nga koy fayloo courant ndox ak dund bi nga yor la ko kooku moom bu doonee borom ñaari tur yi wala wóor na yow baayam am nga ci pas de responsabilité nag li ñu jigéen jàng bu taxawaalu tamit na la wóor na yaa ko taxawal loolu ndax ku toll ci jàng di la fayal courant di la fayal ndox yor dund bi yor rafetalement yi kër gi yëpp kooku moom bu taxawaalu rek ay waajur ñoo ko taxawal ñoo ko wax mu taxawaalu ndax fu mu ko mën a jëlee fu ci ay góor amut fu mu ko mën di jëlee lu ci loolu ñuy wax ñi nga xam ne dañuy am alal duñ sentir ñu baax ci kàddu gi góor jigéen lañ sentir di fay ay gone yoo xam ne dañuy toll ci seen ndaw ñu seq ñoom kon seeni waajur daanaka kon ñoo leen ko defloo li tax ñoo leen ko defloo nag mooy ñoom ñoo yor seeni kër wala ñoom ñoo fay seen appartement te seeni waajur ne fi kon dafa mel na ñoo leen taxawal loolu ñu taxawaat ci bu baax xam ne loolu moom musiba rek lay jur ndax nit ci nooy ku ci déggul xista bi yaa ngi ku ko fekkewul dégg nga kon war nañu taxawaat ci bu baax état bi jël ci ay matuwaayam surtout gone yi fay appartement yi te kenn liggéeyu ci état war na ci jug bu baax a baax ak saalu maatal ci réew mi ci bëri loolu ndax mooy indi yu bëri rek loolu lu mel noonu koy indi yu sew ci yi nga xam ne daal mooy indi musiba yu mel nii daal war nañ cee tax état war nañ ci taxaw bu baax waaye tamit ñun waa réew mi war nañ cee taxaw ndax état bi mënta marché def lépp il faut que ñu jàpp gi nag li ci jiitu waajur yi ñu ci war a njëkk a jàpp askan wi doog a ñëw ku ci gis lu mel noonu nga taxaw ci ba mu dakk woon nañ nga taxaw ci al imma mooy al toppe mbërëj ba gaañu kooku wala déedéet ci nga wax ak moom waaw wax ak moom ci kàddu yi rafet man nga ko ciy génne waaye waxul nag indi ci ay wàll daal déedéet teg ci tamit ñu bàyyi weerante bi ndax kii filmé lii wóortu wóor mu koy filmé ndax ñi mu weer xamul ndax seeni waajur ay nit ñu baax la wala dara la gënoon mooy bu nekkee dëgg na gis mu wax ak ñoom ay Sénégal yàkkamti nañoo gis musiba ba publier ko loolu tamit mën nañu taxawaat bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla def Sénégal jàmm tey ñaan yàlla musiba yi nga xam ne daal ñu ngi koy commencé dégg ci suuf mooy ci kaw te mu dakkal ko di ñaan si moom defal ñu dégg ak topp ak jëriñ wa aleykum salaam wa rahmatullah